السلام عليكم. من خليفة سلام أي وقت أنا ديان؟ كن بوجت جدوجي تشونو ما كتي تشونو ما كتي تشونو بدي كتي تشونو. باين جبود كتي تشونو. كن يانو لول. موتاخ ني نيت باكنا لي مو سوخنا موي تيد اك جام موتاخ ني بوك اك نيت ني دي ديمبالانتي موتاخ ني ني ديكالور ناخ ني مونا ديمبالانتي واند كو فيبر سي لوبيتال ما غا ديم سا دومي ريو غا فا فيك لو سوخنا سي ريو مي سا دومي ريو غا ديم بون جانغال نا ني مبوك جانغال نا ني ليغا خامن موي ديكالور wane liñ ñu jangalul moy lan moy doomi rew ya te ñeneen fukki atal juroom men ci gannaaw rew mu bes dafa juddu ñu bari xamuñu ko ci la gambia nek republic bay nekk republic ne dañ leen jox ay doole ay ciir ñoo xamne ken jangaluñu ko ciir bi moy lan dañu ne bur amatul ci gambia wane ku nekk bu gëna tedd te ku xey suba da nga wuti so utee ji amulo kër ga tass ñu ne fa nga wuté ji kat moko wara yoré ak kat moko wara liggéey li mo tax ñu ne doomi gambie bu nek may nañ ko baat ak doolé bo xamné bi mom moy tan ki mo denk alalé réew mi ki mo denk karangé réew mi ku xey suba foy liggéey xamalé di nga fay muy income tax ba wala ya nga fay jiaré su fekk ni business la kuy jall fere da nga fay kuy dem makka jiya e da nga fay mbollem buntu bo jaar kuy letat driver yek driver juroom temer fo nga fay ko at mu ne kuy soxla passeport ñet du ne fo nga fay ko kuy letter kuy nek ci welding yek lo xamne yang ko def rek ci metti da nga fay ci nguur bu ndaw gi def ci nguur gu makki lolu moy aller rew bon nak ben jitu rew santu la ngay ekati sa ko mala dem ci keri bol bu set nga jox nit ki lolu ku nek xamne lu dundalul ken liñu sante jité rew moy alal bobu nga xamné ñu ko jëlé ci placé ngor gi ligéy kay melni féré ak ci placé nga xamné ñu ngi fay lempo yi ak li alal rew mi so démé sañam batakum ku bekato amna ñu génn ci ron suuf ci lolu alal rew mi fassu ni alal yoyu lañu wax né lañu ko jël denk ko ki nga xamné mom lañ tanna def ko président mu war ko ligéy nak ku nekk am fo japp ndax rew mu mëna jëm kanam ñu ne karanga gi tam muy soldat yi muy police yi muy sécurité bo gis ak sen gannaay ñu ko ko denk mom mu melni luy waru garam moy fexé gaay yi muna am jamm ci sen rew fexé be kenn du not kenn mu melni nak gannaaw dañ wara tan nit koku li mo tax ngeen wara bayyi sen xel ne wote du chaqal ndax baykat bi nga xam mu ngi am nawetam wara tan jiw bu baax ak bu bon mu dem tan jiw bu bon ba jiko ko bu do am nawet bu baax bon na suñu ne tanal njiti tan tanulo ke gen mu ngi melni so choono itam bu sikkan indi la sikkal sa bop mu melni bon ci waxtu ñu tollu fi nekk ni gis nañu ne am nañu nekk ci loxo ñu bare ngi naan ah li day isi ne jaxle bu reey ci rew mi ñun ñu ne wa lan isi jaxle goko ndax loi gambia dafa may doomi gambie baat ak doole pour ñuy fal di folle njit so toge ñaar fukki at ak ñaar man nguur ga fi nekkoon ñett fukki at loolu soppeekuwul nit ñi duñ xamante ne am nañ doole su ko defee ñeneen dañu ne nguur gi kenn mënu ko fay génnee pour wéeru rek ci baati nit ñi ak doole nit ñi dinañ ne nañ jël ay fetal génnee leen ak gis ne ñett fukki fan ci décembre la xewoon wante loolu taxul nguur ga génn ñeneen dinañ ni def coup d'état wa ñaata coup d'état lañ amagul ñaar fukki at ak ñaar coup d'état amul bon ndax ñoon lañ wara togué di xaar pour di soppi nguur nguur guñ andalul ñeneen ñi ne dañ oté nit ñi jog wa ni ko am baat amulo baat ci nit ki ndax nga ko wax joglo ki nga xamné ya am baat ci nit ka nga xamné so ko xé jogal moy jog wa ni so togué di wax ne jog leen te yow ko na la ne amulo baat ci nit ñoñu xam nga loolu yépp ba tay ya ngay tardel nit ñi bon nak ñun dañu ne ko xamne ki bu gëna soufi gambie soppé ko naka la wara soppé ko yeneen rew dañ am wote ñaare fi mo génné nañu ko ci loi gambie ñu ngay jëm ko mu delu wané su amul nak ndax dañu téyé suñu loxo rek né bon nak rew mi kenn mënu ko sopp ah bon ka fa tok dafa tok rek diju
ñu ne bon ñun dañu ne fokk rek nga dugal pexe ci doxale ni réew pexe ban moom lañ wax ne ñun moom lañ bëgg a dugal ci mbir mi ndax ku bëgg réew mi soppeeku mu mën a soppeeku ñun dañu ne gannaaw parti yi bari nañu ñu ni sax independent candidate lañ ñoo xam ne am nañ yaakaar ne nit ñi bugg nañ leen mun nañ leen a dénk réew mi ñu ne bon na ñun ñëpp nañ jóg ñu tànn seen presidential candidate ñu door ñoom léegi nii di feeñ ci nit ñi pour seen ndax nit ñi dinañ leen mën a tànn ñu d' accord ci seen biir ne dinañ dàgg seet kan la xalaatam gën a wér kan la jikkoom gën a fës et kan la darajaam mun a gën a fës su ko defee ci seen biir nañu d' accord ne gannaaw kenn mënut a nekk président de Gambie fii ci wote faire juróomi junni nit tànnuñ la njëkk pour nga taxaw ñu ne bon na mboolem presidential candidate dañ ut seen juróomi junni nit ñi nga xam ne ñoo leen mën a taxawloo ñu boole leen d' accord nañ ne ñooñu yëpp suñ leen boolee dinañ tànn benn suñ tànnee kenn ñëpp d' accord ak kooku loolu suñu ko defee kooku dal di oote mbooloo juróomi junni juróom fukki junni nit génn si ñëw wuyu ko ci benn ràlli rek loolu soldaa bu nekk ci réew mi dina xam ne yoon yi soppeeku jot na bon nag kooku dafaa dal di mandu ndax te xam ne ne réew mi mun naa soppeeku bon nag loolu dina tax wote ak ñu war a amee et su ko defee kiñ tànn ñun su toogee mu ngi mel ni soppeeku dal dina am. Moo tax man dama ne man de su fekkoon ne bokk naa ci nit ñuy tànn ñu tànn ma te man may presidential candidate doy su fekkee ne ñële d' accord nañu ak ñun li ñuy woote ñu ñëw tànn ma juróomi at rek lay toog te gannaaw juróomi at yi man duma parparloo ak doy ne man leen a dimbale pour ñu ñëpp dañoo wut réew mi ci anam goo xam ne man duma parparloo kenn duma faral kenn. Ñetteel bi dinaa fexe itam te isi loi boo xam ne ñaari yoon rek ngaa mën a toog ci wàllu président ñeneenteel man ci suma bopp gannaaw loi réew mi ni mu tëddee tey mun naa tànn ministre yi yëpp di leen génnee man dama ne man juróom-ñaari ministre rek lay tànn ci ñaar fukki ministre ak benn yi ci des ñeneen ñeekoo tànn te ku ñu isi man duma ko dàq néegi député yi la ñoo yóbbu soo defee tafaar ñoom ñoo fa ëppale nit ndax wax naa ne ci néegi député yi itam suñ ko xaajee ñeneenti xaaj ñun doy benn xaaj ba rek la ñoo am suñ ko mënee am et ak benn su ko defee ñeneen ñi ñooy ëppale xaaj waxtu leen neexee itam mun nañ maa génn ca place ba su fekkee ne doxal naa jubali ca réew ma waaw mu mel ni bon ci gis-gis li ma wax mooy ne et loolu ñeneen ñi bugg a taxaw itam noonu lañ war a waxee ñu déglu leen su ko defee nguur gi judd ji gannaaw nguur gi dafaa nekk nguur goo xam ne kii nguur gu mandu laa doon te dina def li nga xam ne moom la nit ñi soxla gannaaw nag ñi nekk ci loxo tey suñ fekkee ne say ndaw dara dal na leen mbéem su fekkee ne sawuloo leen woon ne def leen nangam foog mu métti la su la méttee mun ngaa def lu nekk ñu ne jëfin yooyu doo wax ne yàq loi réew la ndax éne gi nekkutoon pour yàq loi réew loolu la ñuy ooyee fitna boo xam ne su juddoo rek kenn du ci mun a wax ne nii la sosoo nale la demee foog li ñu war a def rek mooy ñu waxtaane ko ànd ci saafaraal ko mun a dooraat dooreen bu bees bon nag li ñuy santaane mooy ne bépp nit ku nekk ci Gambie na fexe bokk ci wax ji loo ci mun a def ba fexe ne saafaraal nañu jafe-jafe jooju ki ñu jàpp noonu mooy Ousseynou Dado ak ay nitam delluwaat nekk ci seen sago continuer waat toppatoo seen parti ñu ne lii mooy jàmme réewi Gambie jërë leen jëf ci déglu.